comme lii rek ñu ko gisee nii mooy virtualisation Linux laa utilisé la maa ngi taal fi mu toll nii Windows 10 xaar ko mu tàkk. comme ni ko gisee nii xam nañ ne kon operating system ginnaaw bi nga xamee comme ay njëriñam ak yooyu yëpp ngay gis day baax ñu xam file explorer après ki slide bi dinaa ko def PDF boo ñëwee si description bi di nga ko mën a télécharger comme ni mu ñëwee nii bi si jiitu ñu xam kon nan ngay duggee si fichier ak yooyu noonu ngay ubbi am na lu naan file explorer mooy lan boobu c'est exemple ñu xamaale affaire clavier bi Windows E moo nekk nii ba léegi boobu c'est fi automatique mu ñëw explorateur de fichier mu ubbeeku ñu xaar ko ubbeeku kon file explorer yi ñu si jublu mooy benn document la boo xamante ne comme ubbeeku na nii danga si mën a awee xool ay document ay dossier yu mel noonu exemple boo ubbee file explorer bi nii da ngay gis côté bi nii li jëm si wàllu bureau bi boo fa bëggee dugg fii nga bëgg xam fii say jëm si bureau bi li war jëm si sa PC beeg yu mel noonu yëpp comme daanaka ab document la boo xam ne ngir lu mel ni ab gëstu la rek ngir nga wareelu si biir fichier yi daanaka loolu la gën a jëriñ ndax operating system boo gis bu nekk graphical user daanaka day am benn document boo xam ne wala benn dossier boo xam ne boo fa bësee day mel ne foofu ngay soqee ko di jàll si yeneen fichier yi exemple su ma bëggoon dem si bureau bi bu ma bësee nii ay gis ne indi na mi nekk si bureau bi mooy yi ngay gis fii si kaw bi ab baar bi nga xam ne foo bëgg a dem rek mu ngi ko fooy bind automatique boo xamee yoon wi paaf bi automatique mu ngi ko bind fii li jëm si wàllu image boo si bësee wala jëm si wàllu musique automatique da ngay gis ne mën na la ko kii mën naa ne bu defee nii ngay bës si flèche bi ne ak muy ubbeeku bu nëbboo nii boo bësee sa PC gis na yi boo ko fekkut ak sa rapide bi boo bësee sa PC da koy indil fii kon file explorer moo nekk noonu am na lu naan Zis PC moom la ñuy wax sa local PC ba léegi mooy moo nekkoon ay temps my computer my PC moo nekkoon computer tamit ba léegi my PC mooy sa PC bu ma sa bësee nii dangay gis ne day indi fi ay dossier yu niroog daanaka yi nekk fii ba pare da lay indi loolu tamit préféré yi ak lecteur yi nga xam ne moo nekk si machine bi exemple gis nga ba indi fi comme disque dur yi fi nekk yëpp disque dur boo am wala clé boo dugal boo ko bëggee xool fii ngay ñëw ngay ubbi file explorer bi ñëw sa PC dina la indi fii clé bi bu dee def nga si clé wala benn disque dur wàllu emplacement réseau dama ko indi fii ba léegi boo xoolee kon loolu mooy sa PC Zis PC am na lu naan network bu jëm ci wàllum réseau tamit bu doon da ngaa nekk ci foo xam ne wàllum réseau la jëm boo bësee réseau fii la lay fii fi mu toll mu dara moo tax waaye boo jëloon réseau mu nekk fii soo xam ne dañ ko partagé yooyu dañ ko mën a fekk fii boo xoolee fii dinaa la dossier bi vide la kon ñu ngi ko gisee noonu loolu boobu mooy réseau ba léegi am na lu naan kii nii propriété bi ci kii bi ñëw si sa PC boo defoon clic droit ci kawam clic droit ñëw propriété
bu ñëwee ci propriété déggul nga ñu naan ay 64 bits 32 bits boo ñëwee da nga gis type du système gis nga ñaa ne 64 bits la processeur bi ñaata la lépp dala koy wax nga gis processeur bi tamit li mu doon dala koy bindal fii RAM bi liñ ko jox fi mu toll nii lii la nom ordinateur bi nom complète groupe de travail yëpp dala koy jox ci ay information mooy propriété ci GIS PC am na tamit lu naan am na lu naan Windows setting bu ma bësee fii mooy kanam bi paramètre mooy Windows setting fii Windows fi mu toll nii daanaka paramètres yu bëri commencé na ko indi si Windows setting bu njëkk fee nga daan dem mu tuddee sax maa ngi fàtte tur la mu ubbeeku virtuel la xam naa moo tax ak liñ ko jox si wàllu RAM ak yooyu noonu caméra beeg yooyu yëpp il faut mu xaw a yàq tuuti mu ubbeeku ñu jàll am na tamit panneau de configuration boo xoolee fii da ngay gis contrôle panel mooy panneau de configuration daanaka paramètres yu bëri fii la daan nekk waaye am na yoo xam ne fi mu toll nii mi ngi Windows setting ba Windows setting fi mu toll nii boo xoolee boo duggee panneau de configuration boo jógee fii gis nga kon file explorer la muy jariñ ba léegi tuxu fii panneau de configuration nga gis ne système et sécurité compte utilisateur bi apparence yi ak personnalisation boo bëggee sensé photo Windows beeg yooyu réseau et internet horloge langue de région matériel ak programme ak option d'ergonomie ñu jéem ubbi kii bi gis nga ko kon paramètre yi gis nga ni mel paramètre bi gis nga ni mel daanaka yi nekk fii yëpp léegi daanaka commencé nañ ko indi fii boo ñëwee da nga fi fekkaat wàllu compte personnalisation réseau bi ak périphérique yi système bi boo si dugg rek daanaka am na yoo fa mën a def kon paramètre daanaka foofu moo mën koo régler yoo soxla jëm si wàllu paramètre moo xam panneau de configuration la moo xam si Windows setting bi la tamit gis nga boo duggee fii comme yi nga fay fekk mode tablette léegi yooyu yëpp yi nga xam ne gisoon nañ ko dañ ko gis fii ñu jàll am na tamit lu naan ease of access xamante ne bu ñëwee si panneau de configuration ñëw option d'ergonomie ñu wax léegi ñëw option d'ergonomie ba léegi am na yoo xamante ne danga ko comme nga koy bàyyi xel comme exemple nga activer narrateur bi comme exemple narrateur bi boo ko activé mooy lan foo dugg rek da ngay dégg son bi boo dugg rek da ngay dégg son bi mu naan la yaa ngi fii yii li ko tax a jóg nit ki nga xam ne am na handicapé lii mën naa am mu jariñ ko moo xam benn handicapé la yore waaye yii mën naa am mu jariñ ko donte bu activé woo mën nay wax ni yow doo xam li muy wax doo xam noo koy désactivé kon foofu lañ koy dinde boobu noonu boo ko activé day ànd ak son di wax foo dugg da koy wax wax la bàyyi xam naa may tudd icône bi mas nga koo gis boo ko activé moom lay kii dégg nga li muy wax foo dugg la koy wax peut-être dana am comme arrangé boo ko bëggee désactivé fii rek ngay ñëw bës activer le narrateur appliqué ok mu dañ simple na lool
bu dañee waaw bu dañee tamit warut a ànd ak wax bu amee ay wax ak yooyu noonu ay toujours analyse ak yooyu da ngay désactiver lii rek ñaar yi. am na tamit lu mel ne ab loop comme exemple fekkoon koo xamante ne bëri neexul mën ngaa def activer loop fii def appliquer. Échappement. Fenêtre améliorer la lisibilité de l'ordinateur. Activer ou désactiver. Sortie du narrateur. dégg nga li nga wax seen bi xaw a jeex ni virtuel bi gis nga boo defee lu comme ni mu la koy indilee nii da ngaa nekk koo xam ne comme gis bi neexut ak yooyu mën ngaa def plus nii rek mu zoomal la ko gis nga ni mu gën a jege mën nga gën a zoom mën nga gën a wàññi loolu la lu bi di jëriñ. Espace. dafa activé wu narrateur bi boo xoolee fii tamit boo fa duggee ñu koy gis dafa lay activé wu ba léegi. Fenêtre option d'ergonomie. Désactiver toujours pour analyser cette section. Case à cocher. Alt et I. am na tamit ba léegi utiliser l'ordinateur sans souris ni clavier. exemple boo yoroon ordinateur boo xam ne amul clavier mën nga activer clavier visuel bi boo defee nii def appliquer. Fenêtre utiliser l'ordinateur sans souris ni clavier. Bouton activé. Alt et A. Sortie du narrateur. waaw mu ñëw gis nga boo defee activé automatique di la indi clavier boo xam ne da nga si mën a bind boo def bind la foo xam ne texte da ngay jël souris bi di clic gauche rek mu ngi tapé. moo kan yooyu lañ si gënoon soxla fii si quatrième bi bokkut ma xool ba xam fii boo bëgg changer format kii bi ni mel mën ngaa choisir benn format bés appliqué mu kii ko ñu see bëggoon romb nii rek pour boo dajee ko soxla wala nga bëgg koo dindi léegi mu nekk si machine doo ko mën a dindi. am na tamit yeneen yoo xam ne mën nga koo def exemple ak Resident comme boo ubbi woon mën ngaa def Windows X majuscule bu defee Windows X majuscule daal di dem si exécuter nga bind rek edit lii mooy lan lii daa mel ne comme benn base de données boo xam ne paramètre Windows yi yëpp daanaka fi lañ ko def jàppee noonu muy register edit wala rek edit yaakaar naa noonu lay fi boo ko ubbee nii gis nga bi moom configuration bu avancé la moom comme nga ñu xam ko fi mu toll nii rek éditeur di register boo xool noonu si kaw moo xam Windows X wala nga bës Windows R